9 millions la yu tegal 15 mille su bokkee 10 millions yu njëkkee muy 19 millions 150 juróom-ñaar fukki junni yi koy matal 20 millions doo ñu indi ko dafa nekk lu bëri seetu parce que dañ jot ko indi su juróom-ñaar fukki junni moo ci manqué bu soobee yàlla bu subaa danañ ko indi dafa nekk lu bëri seetu te moom ñu ciy soog a jot ñu ne at bii kenn war koo nga fanaan noonu yàgg su xasee ak ñu doog lay jox borom ñoo ngi lay wax naa ne ba sonn nañu ko dégg ba suba ñoo ngi naan nga ñaanal ñu sëy bi rek bu yàgg bi lool sàkk la ci ñun sutura la ci ñun lépp la ci ñun daal mat nañu bàyyi mat nañu sëriñ mat nañu mat soo gisee liggéey bi mu yombe nii jàpp fu mu na jàpp ak yéene bu ñu yéene boppam rek tax rakk yi loo dëgg yàlla def ba nga xam ne suñu deuxième fois moom la ñu koy xoole moom la ñuy xoole suñu Abdou Karim yow ñu ñaanal la yàlla sëriñ si waay yàlla la ci toogaay bi nga toog te li sa waajur a commencé woon ci kër gi nga yëgale ko ci sago ba Cheikh Fadil te ñu ne nga ñaanal ñu addi yomb ba loo soxla rek ñu mën ko faj jërëjëf jërëjëf sant nañu wax sant yàlla sant sëriñ bi jërëjëf lépp tam na si baax dem jërëjëf alhamdulilah ndax moo war a lii maa ngi seen liggéey bi yàqu jërëjëf alhamdulilah léegi mel ci ñu bëgg jërëjëf ñu ko amul kat li amoon ci soxla ñu ko léegi léeg-léeg soxla ko bu ñu tax a taxawee ci ginnaaw sëriñ bi xëy ma doon soxla xel ci sëñ bi lu doon soxla ci bu doon soxla sëñ bi ñu ngi koy dal ci seen bopp lii sëñ bi yéene la ñu ko borom wétali ko ci mbooloo wétali ko sëñ bi ak xol te suñu wétali lépp mu mën a wétali yéene la jàpp